Assalamualaikum warahmatullah. Waaw sang bi laaj bi nga laaj am na solo de am na solo trop. déegi bari na lool te ni ko Sénégal jàppee foog ne àdduna bi la moo demee noonu. Sénégal gii la yam te dara wóorul ko ñun ñëpp si bokk yem Sénégal gépp ñu si bokk yem xam nañ li ko waral bu baax a baax waaye dañ ko mënut a baax ndax lekk bu bon li nga xam ne si ma fi am te Sénégal ci moom lu neex la xamul lu koy rey lu neex donte da koy lekk faatu wala da koy lekk daal tawat dem faju ji dina ko lekk te produit siiw yi yu bari yi nga xam si jigéen ñi nga togg wala boisson yi nga xamante ni ñi ngi koy jaay léegi yu xew yi ñu koy jaay yoo xamante ni jullit wër ko naan te jullit yee ko dàq naan booy seet mooy gi bari tab bàkkaar ñi muy xëccee mbugal façon mbugal bu nekk noonu la poson di xëccee dee waaw da ngay gis poson yi dañuy xëcc dee poson yi dañuy xëcc tawat noonu la bàkkaar mel bàkkaar yi dañuy xëcc mbugal yi dañuy xëcc yeneen mbugal ak façon mbugal même poson la mel te ñun yi ñu jëfandikoo lépp parce que ay poson la dañuy jëfandikoo lépp te jotaay boobu mën toog fi ñu ci nii loolu la ñuy waxtaane dañaa lekk yi koo wax mu jaar nañu te mooy lekk yi baaxut léegi xam nañu lekk yi baaxutul léegi duñ ko bàyyi te kon si doo ko bàyyi mu naan mënuñu ko bàyyi dañu lekk dafa faj loolu war a dégg ndax am na si poson yoo xam ne boo ko lekkee doo faju da ngay faatu lu jaag yaa ngay faatu am na yoo xam ne boo ko lekkee da ngay tawat dootoo wér boo fi bari soo demee hôpital yaa ngi nii boo demee hôpital day gis ni da ngay jàpp ne ñëpp tawat nga dem baaxal jàpp ne ñëpp dee nañ ci Sénégal gi képp la yam te dèjà da ngay dem si kii yoo xam ne ñu koy tuddee sax man fi ñu jaay saar bonbon yooyu ak épicerie yi da nga fay dem fekk fa bonbon yoo xam ne si ni maanaam ni ko tubaab bi liggéey bañ koy liggéey nit taxut ay xaj ñoo ko tax a jóg xaj yi dëgg jox seen xaj ak seen muus yooyu ñu yar moo ko tax a jóg te boo ñëwee Sénégal fekk fi nit ñi di ko jëfandikoo mi nga mën a jeg si neen mi rek nga boo dem si hôtel tey ji dañuy falal si taabal yi di ko defee rideau te Sénégal jël ko mag tey ji def ko am siiw di ko jaay ay mètre 11 000 ay 12 000 di ko sol boo sul ñu jàpp ne solul dara Sénégal si ñoo bëggutul si bopp nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax tey moytu bu ñu bàyyi woon mbooleem loo xam si nii gis nañ ne xew na te amatul bu njëkk ndaxte ñun fi ñu lii di buy bisaab yeneen suy yi mango yi orange limon bari nañ ay façon yoo xam si nii mën nañ si defar ay jus yu baax yu naturel waaye jigéen ñi ko maam gën a mënu si koo si defar loo jus naturel day jëlaat leneen loo xam si moo ko yàq def ko si koo si defar si rek da ngay defar ba si biir nar a baax mu jëlee lu ko yàq def ko si ak lu ma doon fi ñu laurier bi nga xam si dañ koy toggaale si ceeb nga xam dafa baaxoon loolu maa ngi daa ko def si ceeb jigéen ñi léegi sax suñu dem marché dugal waaye baaxutul parce que waxtu ñu def si ceeb bi dinañ jël beneen ndox moo ko yàq ñoom si ñu jël am ñoo bëgg lu ñu am te yenn góor ñi dañoo bon yenn góor ñi dañoo bëgg si mbokk ndaxte koo si wax man la jimboo dafa neex te jimboo yaa ngi gis naa di ki toog si tàpp seen xarit sa Sénégal fi ñu képp ko toogal ci def loolu jimboo ñu su bare fi ñu ñu commencé kaas ngir bañ see bopp kon nag dégg bu leen ko jàmbaate te xam ne yéen a teg seen bopp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. buñ fàttee abonné ci chaîne bi di Sénégal Info TV te boo abonné wu lépp nga seen vidéo partagé ko te bés ko def notification bi ndax vidéo boo dugal yi nga mën see jot Sénégal Info TV seen bi fi nekk la askan wi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah